كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. question bi mooy li xew muy actualité tamit gis nañ kawar goo xam ne ñu ngi koy gis ci alxuraan bi depuis barki dem mu nekk à jour ñëpp di ko wax dafa am ay avantages wala inconvénients yoo xam ne am na ci. waaw alhamdulilah ngeen may ñu buntu sax bu nga xam ne dañ ci mën a leeral ñenn ñi parce que dañ nekk ci dëkk bu nga xam ne comme neex rek nga weddi sax doo xam wala nga weddi te da ngay argumenté doo ko teg ci xam-xam du addis du ay alxuraan da lay weddi rek parce que neex na la ki wax neexu la rek nga weddi ñun dañ ñoo wax ne am na benn awsa goro diw nekk Nigéria ku ñu xam moom moo gént gis yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ko feebar bii di lëmbe de képp ku ubbi alxuraan di ko jàng sootu Baqara ba sootu sootul Axraaf di nga fa fekk karaw boo ko xoojee naan ko bu fekkee ku ko am la yàlla dina la ko teggeel bu fekkee amoo ko yàlla mën na la ci musal ñun imam Assane mi ñu yar daf ñu yarat ci benn jikko bu nga xam ne ñëpp war nañ ko jikko woo mooy jullit ñi innamal mu'minuuna ixwa jullit ñëpp ay mbokk lañ muy benn yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaslataane laysa fawqahumaa shay'un min al-xayri xusnu zanni billaahi wa xusnu zanni bi ibaadillaahi xaslataane laysa fawqahumaa shay'un min ash-sharri suu zanni billaahi wa suu zanni bi ibaadillaahi yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu mu ne ñaari jikko dara gën a ko féete kaw mooy rafet njort ci yàlla ak rafet njort ci jaamu yàlla yi mu ne ñaari jikko dara gën a ko yées mooy ñaaw njort ci yàlla ak ñaaw njort ci jaamu yàlla yi alxuraan mu ne inna ba'da zanni ismun ginnaaw njort bàkkaar la ñun ñëpp kenn xamul bu la ko nit ki waxul ne gént na doo mun a xam ndax gént na ñun nit ki gëm nañ ne yoon ci Yàlla Muhammad sallam moo wax mu ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqa'idahu mina naari képp ko ma fenal mun yónent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te nga tey ko xamal na jënd nga sa place ci safara yoon ci Yàlla sallam mu ne képp ko ma gis ci gént man nga gis ndax man iblis du jël sama melo su fekkee nag nit ki nga xam ne ñun xam nañ ko jullit la taalibe baay la muqaddam baay la ku ñëpp xam ci dëkk ba mu nekk bañ mun a propager wax ne moom moo ko xam moo ko gis ñu xam ne kooku lépp lu mu wax dëgg la te jàng nañ ci xadis ji wér Salamata amee woon karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci benn jul boo xam ne daf cee def ndox bu nit ñi feebaree mu yëngal ko def ci ndox jox leen ko ñu koy fajoo mu ngi ci sixaax yi mu ngi ci saxiix Muslim ku mel noonu nag bu fekkee sax bu du woon dara sax bokk sax ay taali baay ak nangam mais jullit la rek ñun war nañ koo doyloo imam Assane Cissé suñ sëriñ lu mat 7 ans dañ nekk Nigéria ci problème mu vacciner xale yi contre la poliomyélite xale awsa yi di la fañ rek OMS def lu nekk awsa yi bañ a fayu ñun dégg ñu ne ay rumeur di circuler la ñu ne vaccin yi ñuy jox awsa yi foofu ku ko fa jëlee day tax limitation des naissances day tax kenn du amati jur kenn dootul amati doom foofu Nigéria bañ nga waxee imam ñu ne ko bëgg nañ nga jàppale ñu ci xeex bu ñuy xeex Nigéria pour nit ñi vacciner seen doom yi imam ne mun naa ko imam dem Nigéria ba mu fa demee mu toog oote muqaddam yu mag yi ilimaan yu mag ñi ak buur yi mu wax leen ne leen kay ñii ñëw tey di leen wax ne proposé da ngeen vacciner seen doom yi pour seen njëriñ la parce que feebaru lafañ bi xale bu ñu deful vaccination bi te vaccination bi nga tokk ndox la ñu tokka ci gémmiñ na xale bi rek su ko xale bi naa ne lafañ muy poliomyélite du ko daal kon lii seen njëriñ la te dem nañ ba benn instant yi nga xam ne waa Màkka ne nañ ñenn ñi bu ñu deful yenn vaccination duñ dem kon yéen bu ngeen jëlul lii sax du ngeen amati porte d'entrée pour dugg Màkk kon góorgóorlu leen ngeen def ko ñoom ñëpp bañ dégloo imam xam position bi imam am ak raa bu ko bàyyi jox ci wasiyaam bi testament moom imam benn waaye mu ne imam ñun boo nañu woon sax lii def ko buñ ko defee sax dee wóor nañu buñ dee di ñu yóbbu àjjana wóolu giñ la wóolu ak bàññees wóolu gi mu la wóolu testament yi yow boo nañu woon naan leen ne buñ ko naanee sax day wóor nañu dañuy yóbbu àjjana ci leen imam convaincre ba ñoom ñëpp ñu jël vaccination bi ci en 15 jours imam wër Nigéria li tëwoon OMS en 7 ans imam def ko en 2 semaines ci rafet njort bi gars yi rafet njort ci moom rafet njort waa Nigéria benn nit lañ rafet njort pour def ko xoolal organisation mondiale de la santé ak seen xaalis ak moyens yi ñu am yëpp
jéem nañ convaincre ci publicité lu ne Nigéria ñu bañ en 7 ans imam Assane Cissé waa awsa yi wóolu ko ndax xam nañ mooy kan rafet njot dañuy rafet njot ci imam ñu indi seen doom yi ñoom Issa Rabi ñoom Cheikh Tahirou Bouchi ñu toqalal leen seen doom yi kii bi ñu wane ko ci télévision Nigéria awsa yëpp doog a dem nangu dem faj seen doom yi. am na benn bés benn sëriñ dafa indi imam benn saafara imam yëg ci rek naan kenn ci suñu mbokk sëriñ bi ndeysaan bugg moo turam mu ne imam daal moo rafet njot imam daal loo ko jox rek mu naan du jéem sax xalaat parce que imam moom maqaamam bi mu toll mooy rafet njort ci jaamu yàlla yi bàññees nag li mu wax moo gën a rëy sax bàyyi mu ne bët bu may xool doomu aadama nu moo ko bañ kon wóolu na ko ñun buñ déggee dara li nga xam ne boo jëlee karaw gi xooj ko naan ko du wàññi sa ngëm yàlla dara du tax nga du la teree nekk jullit du la teree nekk tijaan du la rey te mun na am lu waa ji wax mu nekk dëgg lan la lay wàññi te li nga xam ne sax ñu bëri def nañ ko gis ko ñun day rafet nañ njort dina jëriñ ak du ko jëriñ ñun def nañ ko ku gëm wa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur comme neex nga gëm nga def comme neex nga weddi kenn mënu ci dara imam Assane sama sëriñ te ci loolu laay tëjee ci buntu bii ndax maa wax mu ne Abdou dara gënu lislaam dara gënu tariqa tijaan xam nga ñun ñu xam nañ lislaam lan la tekki ak tariqa bi nga yaakaar yaa ngi sant yàlla mu ne taxawal ma wax la li tax mu ne parce que lislaam saa yu la neexee nga dugg nekk jullit saa yu la neex nga bu la neex nga weddi génn comme neex nga nekk jullit comme neex nga weddi sax nekk chrétien wala nga nekk athée tariqa bi itam comme neex léegi bu la neex nga bàyyi ko dem nekkaat leneen mu ne parce que laa ikraha fi diin mu ne l'islam duñ ci forcer kenn tariqa bi duñ ci forcer kenn du fekkee nag l'islam bi duñ ci forcer kenn leneen lu waay def itam bu la neexee bul kenn du la ci forcer yow lay neex nga def wala yow ngay neex nga weddi rek mais na yow weddi ko ci sa bopp rek mais bul ne amul benn asas parce que kenn munta musa ko waane ba nettali sa gént ak nettali gént jaamur te nag ñaaw njott lu bon la ñaaw njott bàkkaar la parce que yonti moo ko wax dara gént ñaaw njott ci yàlla ak ñaaw njott ci jaamu yàlla. jullit war naa óolu moromam jullitam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari jikko ñoo gën ci jikko yi mooy nga xalaat ci yàlla nga am njort lu rafet ci yàlla am njort lu rafet itam ci jaamu yàlla yi ñaari jikko ñoo xees ci jikko yi mooy nga njort lu ñaaw ci yàlla wala nga njort lu ñaaw ci jaami yàlla yi soo xasee nekk jullit képp ku wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah rek war naa nekk sa mbokk war nga koo óolu bi gadd nazar ci tariqa bu mu mën di nekk wala mazhab bu mu mën di nekk yàlla nañu yàlla musal ci ñaaw njott ñun rafet nañ njott ci ñëpp moo tax yuñ am luñ dégg lu baax rek bëgg nañ communauté islamique bi yëpp jëriñoo ko humanité jëriñoo ko te lépp luñ ci namm rek mooy feebar bi yàlla fi jóge yàlla ni ko yàlla tàggaleeg feebar bi lépp lu waaye xam lu baax lu war a mun a jëriñ tey war nañ ko mën a def Cheikh Assane daf ñu daan wax mu ne man daal jaaxle naa mu ne tey tubaab yi ñoo fi indi médicament yi ñuy fajoo ñun wóolu nañ tubaab yi ba duñu wérante ndax tubaab garab yi baax na wala baaxul dañu jël rek naan parce que tubaab yi ñoo ko créé gëm nañ ne dafay faj muy benn mu ne ñaareel bi lii ñuy lekk ay corned-beef yi ñu ñuy jaay ay biscuits yi ñu ñuy jaay ay poulet de chair yi ñuy jaay ñu jógee ci bitim réew jógee ci dëkk tubaab jógee Chine jógee fu ne mu ne ñun dañu ubbi rek lekk parce que l'islam moo ñu ne taamu ahlu kitaab xillun lakum lekk waa ñooñ téere dagan nañ ci ñun dañuy wóolu ba ñëw rek ubbi lekk su fekkee na ñun ñoo mën a wóolu ñi nga xam ne duñu ay jullit seen ñam wóolu seeni boisson kooku ay yi ngeen xam yëpp day ñëw rek ñun dañuy dajje rek naan su fekkee nag mun nañu wóolu ñooñu ñi nga xam ne bokku ñoo ñoom diine ci seen yof naka nag jullit bu ñëwee wax ñu lii lu pourquoi lan moo ñuy tere ñu gëm ko lan la ñuy wàññi ñu gëm ko lan moo fi jar sax polémique comme neex nga gëm comme neex nga weddi diw nee na gént na man toog naa fii nit nekk Louga gént benn gént ne imam Assane nee na Mbaba gise la tudd du ma ko nëbb dama koy bëgg pour ma dégg ko Mbaba ngi Louga man maa ngi fii man ma Abdou Ndoye imam Assane nee na boo bindee Yaasin def ko nangam ak nangam ak nangam nga def ko lii dina la teggee ko du ma nëbbatu de ba ma ko Mbaba waxee ma def ko ci ëllëg sa nit ñëw jox ma 1,5 million ma ne ko Mbaba gañ gént gi dëgg la parce que boobu loolu maa ngi ko war a jot mu tëba mu génte ko Louga ne ma imam Assane nee na nga def nangam soo fa nekkoon di sikki sàkk Mbaba naan ko li nga ma wax nii Yaasin bii nga naan ma boo ko bindee mu biin bu ne nga def nangam ak nangam soo fa nekkoon di sikki sàkk est-ce que boobaa dinaa jot le dama ko jot
beneen bi waat moom Mbaba ci boppam mu géntaat benn siru mu ne Cheikh Abdou gént naa imaam mu ne benn siru da ngay bind sa tànk nangam ma ne ko Mbaba da ngaa xam siru bi mu ne ma déedéet ma ne ko xam naa ne xamoo ko ma ne ko man dëggal naa ne wuur na ma ne imaam Assane nga gis moo la ko jox kon lan la ma wàññi gëm gi ma gëm bu fekkee Mbaba mii laay gëm ndax lan parce que rafet naa njott ne jullit la gëm naa ne amul intérêt fenn ma ci gént parce que du ci gañe dara te ma def ko du ko jëriñ moom ñàkk ko def du ko lor moom peut-être man mi mu ko gisal man lay wàññi imaam Assane am na benn bés ñu invité ko benn ndaje Tunis invitation pour mu dem Tunis dafa benn waxtaan benn aw sa ñëw ci tàkkusaan fekk ko ci mbaar bi ne ko imaam mu ne ko gént naa sànq yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam imaam na tekk di ko déglu mu ne ko invitation buñ la invité pour nga dem Tunisie mu ne ko nga danga fa dem njëriñ lu mag la ci l'islam imaam ne lan moo tax man du ma gëm aw sa parce que sama lettre d'invitation man kese maa ko jot lettre ba ma ko jotee waxuma ko kenn mu ne kee xëllee fee ñëw ne ma yónnente bi nee na ngan gi lay woote Tunisie nanga fa dem njëriñu l'islam la mu ne du ma gëm waa ji gëm naa ne waa ji li mu gis yonent Yàlla Muhammad la gëm ci côté bi itam loolu rek laa yem jullit ñi ñu rafet njot du ko ci ne rafet jot sa morom ñu bañ a def ay parlo tarixa boo def ay parlo yi nga xam ne amul benn njëriñ ñun ñëpp ñoo bokk dara ku ci nekk bëgg nga wér yàlla nañu wér ñun ñëpp ku ci nekk bëgg nga mucc yàlla nañu mucc ñun ñëpp ku ci nekk bëgg nga xaalis yàlla nañu am xaalis ñun ñëpp ku ci nekk bëgg nga gudd fan yàlla nañu am gudd fan nga am ko sa morom am ko lu mu lay wàññi kan moo fi yéene sa morom mu am coronavirus kenn yéenoo ko sa morom kan ku sañoon tey ñëpp wér tey ñu ne tey feebar bi jeex na ndax tiit gu nit ñi nekk rek yàlla na yàlla musal ci humanité bi ñëpp musal ci jullit ñi musal ci tijaan yi musal ci mboolem taale Bañes ci barke Bañes bu ndewoo daal loolu lañ ci amoon lu ci wax ñu ngi jéggalu ñëpp nag su fekkee wax nañ ci leen li nga xam ne dafa heurté sensibilité kenn ñun ci rafet jot rek lañ ko tegoon. nañ seetaat jikko yi nañ ay naxante jàmm jullit ñi jullit mooy mbokkam jullit warta tooñ moromam jullitam jullit warta xeeb moromam jullitam waxtu woo mënee def lu baax mu jëm ci sa mbokkam jullit moo gën te même baat bu tey sax nga wax ko pour kontaan lu sa mbokkam jullit defal loolu jikko yu rafet moom la suñ diine dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq yàlla daf maa yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi jikko yu tedd yi waxtu woon a jullit nga rek soo demee ci barab rek war nañoo gis jikko yooyu ci yow waaye nga ne jullit nga ba pare te duñ firi fànce jikko yu lislaam yooyu ci yow su boobaa sa bopp rek ngay wax diine ji du diine yi rëylu suñu sëriñ si dañoo wax ne man tawaadaa lillahi rafaahu llah soo suufeelee sa bopp te yàlla tax su boobaa yàlla daf lay yëkkati ca kaw alquran dars boobu la jox ñi fi wax yëkkati seen bopp yépp da ngay gis laaya ja topp rek dal leen suufeel qaalatil aarabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna arab yi sax ba ñëwee ci yónne ne ñun de gëm nañ laaya ja def na leen déedéet gëmu leen waaye wax leen ne jébbalu nañ ay jullit lañ ndax maqaama yi du benn soo ñëwee am na maqaamal islaam am na maqaamal gannaawam maqaamal iman gannaawam am na maqaamal ihsaan suñ tëbee tëb rek bëgg a yóbbu seen bopp ci maqaamal iman dañ leen dëppaat ne leen dem leen tàmbali ca tàmbalikaay bi jullit war naa óolu moromam jullitam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari jikko ñoo gën ci jikko yi mooy nga xalaat ci yàlla nga am njort lu rafet ci yàlla am njort lu rafet itam ci jaam yàlla yi ñaari jikko ñoo xees ci jikko yi mooy nga njort lu ñaaw ci yàlla wala nga njort lu ñaaw ci jaam yàlla yi soo xasee nekk jullit
képp ku wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek war naa nekk sa mbokk war nga ko óolu bi gadd nazar ci tariqa bu mu mën di nekk wala mazhab bu mu mën di nekk. كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. Allahumma salli ala sayyidina